aca ndeysaan bis bu njongoon soldaru gediane bis bu njongoon soldaru gediane combat choc soldaru gediane bis bu njongoon ordinateur bu Thialène boru géej ordinateur bu Thialène aca soldaru gediane jël na benn avertissement soldaru gediane loolu arrangé wu la avertissement boo ko jëlee da ngay ñàkk point MBOULOUM TV leernu ne sika bu Saloum a sipa o jan boy sen bu Thiogène a sipa o jan Seeku Diouf bu MBOULOUM a sipa o jan poids lourd aca ndeysaan bis bu njongoon soldaru gediane Hey,